waaw est-ce que moom bosam xàmmee na ko. ana Moussa. waaw il faut mu ñëw joxoñ ko pour mu bañ a laal bosu jàmbur. ay gari déet ma dof di kaay woon ko sa bos bala muy laal bosu jàmbur. comme du kenn nit rek moo ko moom léegi da nga koy joxoñ sa bos rek léegi soo defee mu dugal fàttu génne boobu. di ngay waral da ngay dugal fàttu rek pour mun ko jël waaw. bi nag garab poftan la de waaw parce que ñoom ñaari poftan daal ak guy ak Dakar ak siddéem moom lañu gën a taamu ci bagage bi. waaw voilà kon bi moo nekkoon daajam moom. waaw waaw loolu la incha allah. lii moom képp koo xam ni yaa ngi ko yor li ngay jiital mooy sa diine. voilà sa diine ngay jiital xam nga ñun ñëpp ay jullit lañu waaye lii xërëm la ca xërëm yàlla du ko balate bakkaar bu doy waar la ñun nag dinañ leen ñëwal fii defal leen film pour wan leen yi nga xam ne ay xërëm yu mag yoo xam ne xool xale bi moo koy dindi te bu fekkoon tey jii lu ñuy làmbatu la kii du ko mën a dindi nañ xa wax li fi nekk rek bu fekkoon doo xam dañ koy làmbatu pour seet ndax mën nañ ko wala mënuñu ko kon xale bu ndaw bi du ko dindi te fi mu nekk ni tey jii mën nañ la tournel fi ay filmam yu bëree bëree yoo xam ne ñoo koy dindi kii nag suma soxna la du suma doom parce que man sama waa kër ñëpp a koy liggéey waaw loolu la incha allah xam nga ni lii tey jii bu fekkoon ne tey jii lu ñuy làmbatu la lii ay caaxaan la rek te li muy yàq ci yow mooy sa diine ba ca des mooy sa njaboot bi mu xawee mel ni lu am njëriñ mooy boobu diine ñëwagul waaw loolu la incha allah comme mag ñi ñoom dañoo amoon pacte ak diine yoroon ko léegi ay julit lañu jumaa jaa ngi nii taxaw na jàkk jaa ngi taxaw ñëpp jàng nañu léegi li ngay jiital mooy sa diine parce que bakken xamoo fan lay yem na ngeen ci xalaat bu baax parce que ñun ni ñu koy sampee bokkul ak ñun ni ñu koy dindee waaw ñun jàppandal bu am lañ ci def pour mun ko dindi waaw loolu la incha allah waaw indi ko loolu la incha allah ah non mais kii amul solo incha allah loolu la incha allah tey amul benn problème parce que lii képp ku ko ragal aussi na nga xam ni ñeme nga yàlla ragal jinne loolu rek moo ci nekk parce que jinne li muy tekki mooy lu nëbbu waaw jinne loolu lay tekki waaw